bësal fii ñu bind s'abonné bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baram bi nekk bës sem. faatu dafa doon jigéen joo xam ne dafa nekkoon ak borom këram waaye nag borom këram dafa daldi faatu daldi ko fi bàyyi waaye nag mu wéet lool doon dund ci guddi yu metti ak tiitaange ak njàqare ndax ëllëgëm daal ci lan lay mujj ndax ki mu miinoon xamoon ko mu daan ko dimbali daan ko jàppale ci lu bari dem na tey jii bàyyi ko gone yu ndaw ba tax na amul dara loo xam ne mën na koo daldi dimbali ko loolu waraloon na mu daan def di wut ay fruits di dem ci marché bi ngir di ko jaay ngir di mën a ñëw di ci dundal ak njaboot waaye moom nag dëkk bi mu dëkkoon mi ngi dem dëkk ci wetu dëkk bi foofu lañ dëkkoon mook borom këram nga xam ne daanaka dëkkuñu woon ci biir dëkk bi mu doonoon dund goo xam ne gu wéet la doon dund ci moom waaye nag mu daldi ànd ak gëm yàlla xam ne lii mooy li neex sunu borom mu daldi yar ak njabootam nangu leen a toppatoo di góor-góorlu ci kem kàttanam waaye nag mu doon jigéen joo xam ne ju baax la lool saa yu nekk daf daan julli boole kook di ñaan sunu borom daldi koy dimbali defal ko wërsëg wu yaatu bam am loo xam ne dina ci daldi mën a dimbali ay njabootam teral leen ci waaye nag mu doonoon nit ku sonn wéet loolu ci ak dundam am na benn jamono ki nga xam ne moom mooy faatu mu daldi xëy teel a yewu bi mu jullee ba noppi mu daldi génn ci buntu këram bi mu génnee mu fekk ab saak boo xam ne dañ koo daldi def teg ko ci buntu kër gi mu doonoon loo xam ne lu ko jaaxal la lool waaye nag xamul kan moo ko fa teg ak kan moo ko daldi moom waaye mu daldi koy bàyyi noonu nangu ko laal benn yoon ndaxte xamul lan moo nekk ci saak bi mu bàyyi ko fa waaye nag dem na ba mu naaj gisul kenn koo xam ne ñëw na fa waaye bi mu génnee ci buntu kër gi mu gis loo xam ne mi ngi yëngu ci saak bi loolu nag xawoon na ko tiital lool waaye nag mu daldi xaw a am fit tuuti daldi jël saak bi dugal ko ci biir bi mu ko dugalee mu daldi tijji saak bi mu tijjee saak bi nag mu daldi gis lu ñu lëmas ci biir mu daldi koy dindi fekk ab xale boo xam ne ab liir bu tooy xipp la ñu daldi koy dugal ci biir xamul fenn foo xam ne fa la lii daldi war a jóge mu jaaxal ko lool waaye xalaat na ne comme kii am mbindéef la mu yàlla sàkk te doomu aadama la te jël nañ ko sànni ko andi ko fii na ko daldi yor te jëmmi sunu borom rekk tax mu yar ko waaye nag li ko jaaxaloon moom mooy daanaka moom amul dund goo xam ne sax doy na moom ak njabootam mu bëgg cee dolliwaat xale bii nii waaye xalaat na ne comme yàlla sunu borom moo ko andi fii rek yàlla sunu borom moomu dina ko daldi sàmm ba tax na mu daldi koy jël doon xale boo xam ne bu mu bëgg la te fonk ko mu daldi wutal tur xale bi tuddee ko Ousmane di toppatoo xale bi boole ko ay doomam waaye nag mu daldi am cofeel lool ci xale bi ngir ak cofeel aku mbëggeel ndax gis na ne comme yàlla sunu borom moo ko boole ak moom rek tax mu daldi ànd ak cofeel aku mbëggeel ci xale bi lool saa yoo xam ne day dem di jaayi sax day daldi boot xale bi day jël butéel daldi ci def meew soo xamee ne bëgg naa nàmp rek mu daldi koy jox mu nàmp mu yor xale bi ci noonu ñu bari nag loolu jaaxal na leen ndax kii nga xam ne moom mooy faatu fan la war a jëlee xale bii ndax bi ko fi borom këram di bàyyi fekkul mu tollu diggante mu daldi xëy rek daldi yor ab doom
nekkoon na loo xam ne nag jaaxal na nit ñi lool ba xam lii nan la daldi war a mën a demee kenn ku ci nekk di ci wax ak di ci joxe sa xalaat. benn bis nag mu daldi toog ak benn jigéen joo xam ne loolu da koo jaaxal lool mu koy laaj ne ko waaw yow de amoon naa lu ma la bëggoon a laaj. mu daldi koy wax mu laaj ko lan la mu ne ko man dey dama gis sa borom kër avant mu fi bàyyi ko tolloo diggante defoo dara waaye nag bi mu fu jógee yàggul dara ñu gis la nga daldi yor ab xale di ko boot loolu day jaaxal nanu lool te dëkk bi ñépp moom la ñuy waxtaane ba xam loolu nu mu mën a demee te xam naa ne loolu day ub na sama bopp bi te ñu bari bëgg nañ koo laaj su ma sañoon nag dig ma ci leeral mbir moomu noonu nan la daldi demee. mu leeral leen ne leen man day dafa am benn bis ma daldi yeewu waaye nag bi ma yeewoo ma ñëw fekk ci sama buntu kër ab saak boo xam ne dañ ko daldi teg saak bi sax man ñemewu ma ko woon a ubbi wala ma koy jël benn yoon waaye toog naa ba digg bëccëg saak bi ma gis am luy yëngu ci biir loolu nag jaaxaloon na ma lool waaye dama ànd ak sama fit ne fokk ma jël saak bi tijji ko ba xam lan moo war a nekk ci biir saak bi. bi ma ubbee saak bi ma daldi dindiwaat ci biir fekk ne ab xale lañu laxas ci biir ab liir bu tooy xippu man nag bi ma gisee loolu li ma xalaat xawoon naa tiit waaye li ma xalaat mooy wayjur woo xam ne sàggan na te ñàkk yërmande ci doom moom moo daldi def lii man dey loolu sax xamoon naa ne ma jël ko dina diis ci man waaye ma ne naa ko jël rekk ndax comme sunu borom moo ko indi ba fii mu teg ko fi su ma ko bàyyee mu faatu wala ma sàgganee ko dinaa sàgganee alali yàlla sunu borom. kim doon waxtaanal wax ko ne ko yow dey yaa ëpp fit ci àdduna bi yow xale bii nii nga xam ne xamoo lu mu doon xamoo doomi jinne la xamoo doomi lan la nga jël ko teg ko ci sa kër gi naan danga koy toppatoo di ko yar su fekkente ne màgg na fekk doomi jinne la nag mu fàdd la rey leen yéen ak waa kër gi yépp su boobaa looy wax man de su ma doonoon ne yow xale bii danaa jël saak bi nga ko nekkoon ma defaat ko ci yóbbu ko ba fu sori ma sànni ko fa waaye lii nga ñeme de suñ dëkk bii amul kenn koo xam ne ñeme na ko fee def yow rek yow yaa ñeme lii ak sa fit wu rëy yow bu dul dara yow sax nga nekk fii di taaba amoo lenn loo xam ne mën nga koo dundale sa njaboot mu doy nga dem naan danga ciy dolliwaat xale bii nii mu ne ko man dey duma ko wàcc benn yoon danaa ko téye ba lépp loo xam ne dina ma ci fekk mu fekk ma ci mu ne ko kon baax na ndax sunu àll bii dey ni mu baree ay jinne ak sunu dëkk bii ni mu baree ay dëmmu yow dëkkoo ci biir nit ñi yaa nga dëkk fee beru yow dong nga nangoo jël responsabilité yi àngu ko naan sunu borom moo ma ko jox waaye nag baax na mu ne ko man dey dinaa ko yor ndax sunu borom moo ma boole ak moom su màggee su ma dee fàdd lekk ma wala mu rey ma wala mu rey samay doom su boobaa ma xam ne loolu la ma sunu borom daldi cërale woon ma xam ne sama dund it foofu la daldi waroon a yam waaye nag mbindeefum yàlla mii nga xam ne xale la xamul dara ñu sànni ko man dey duma ko sànniwaat benn yoon daani yàlla di ma ci fekk danaa ko yor ba lu ma ci fekk ma ci waaye nag ñépp di waxtaane loolu ndax mbir moomu dalee na daldi yéem waaye faatu mi mu yor xale bi rekk xale bi nag mi ngi màgg waaye faatu gis na ne xale bi mi ngi màgg waaye doon na xale boo xam ne bu am xel la lool ndax gis na yi muy def ci ak ndawam yu bari daal moom dafa mel ne xale yu bari duñ ko daldi def ba taxoon na cofeel ak mbëggeel gi mu am ci Ousmane mii daal jéggi na dayoo Ousmane di def ay mbir yoo xam ne ak léeg-léeg wax joo xam ne daal day jaaxal waa dëkk bi lool ba tax na fenn fu ci nekk dañ ko fa daan waxtaanee ngir xale bii nii moom ñu gis
fit wi mu am gisuñ ci dëkk bi kenn koo xamante ne am na ko ak xel mi nga xam ne am na ko. daan dem ci àll bi di rëbbi di indi ci kër gi, waaye saa yu musaana dem di rëbbi sax su gisee loo xam ne da ko ragal du tax mu daw, day taxaw daal di jëflante ak moom ba gañe ko, waaye daw moom xalaatu ko benn yoon. ñu dem ba mu gën a yàgg nag, waaye fi mu ne nii xale bi gën naa daal di nekk mag. ba loolu waral na dëkk bi nga xam ne moom lañ dëkkoon te ñu dëkkoon ci peggu dëkk bi, biir dëkk booba léeg-léeg dafa am rab woo xam ne dafa daan ñëw, waa dëkk bi ragal ko lool. bu ñëwee dugg ci dëkk bi ñépp dañuy daldi daw. benn bis dafa daldi nekk ci dëkk bi, waa dëkk bi gis nan ko muy ñëw, tax na ñépp daldi daw, ku ci nekk dugg sa kër ñi ub seeni buntu. waaye moom mu ne leen duma dawul benn yoon, waaye nag mu daldi taxaw jëflante ak moom. barab wa daldi génn dëkk ba daldi dem. ci jamono boobu nag lañ ko mujjee gis muy rab woowu, moom lañ ko daldi mujjee teg bët. loolu nag moom tàmbali ñoom ñépp daldi yéem Ousmane, moom nga xam ne atam yi bariwul, moom mu daldi tollu nii doon kéemaan goo xam ne doy na waar. dëkk yépp tàmbali di ko waxtaane li wër seen dëkk yooyu yépp, ndax xale bii daal ni mu mel kéemaan la. ba mu yegg nag ci benn buur boo xam ne moom mi ngi dëkkoon ci dëkk yi foofu, waaye moom nag dafa doon buur boo xam ne dem na ba nekk mag, fi mu ne nii amul benn doom, waaye bëgg na koo xam ne day daldi donn nguuram gi. waaye bi mu déggee kii di Ousmane mu daldi koy woolu mu ñëw, waaye nag natt na ko ci fit ak njàmbaar ak doole ak xarañteef. te fekk buur bu riis la woon, bari alal bari teraanga lool. waaye nag dafa xamle ne Ousmane mii la daldi bëgg mu donn nguuram gi, ndaxte day ni mu ko gisee ci njàmbaar ak kàttan ak doole akum xel, gisul fii yépp ci koo xam ne mel na ne moom. ba loolu waral na Ousmane moomu moo daldi mujj donn ki nga xam ne moom mooy buur bi dëkkoon ci réew moomu, nga xam ne ku bari la woon lool. mu daldi donn nguur gi, doon buur boo xam ne buurub jullit la bu baax te laabiire te nangoo daldi dimbaliwaate. waaye nag mu daldi andi kii nga xam ne moom moo ko foroon muy faatu mii, ba noppi teg ko ci këram, boole ko woon ak sonn lool, nangoo jël ay responsabilitéem ci moom, mu daldi koy andi ci pale bi. waaye fekk mbir moomu leeroon na kii di Ousmane, xam na ne moom dañ koo sànni woon, waaye kii moom moo ko jël daldi koy teg ca kaw fonk ko, ba tey jii li mu doon yàlla daldi ko koy jox mu doon ko. ba tax na kii di faatu moom dafa waxoon dëkk bépp ak réew mépp ñu doon koo xam ne jigéen ju ñuy màggal la te jox ko cër te fonk ko, mu jël ko teg ko ca kaw, nga xam ne bépp coono boo xam ne faatu mii ko yoroon mi ngi ko doon dund rek, moom ak njabootam ak Ousmane mii tey ñi ngi dund mbégte ak bànneex moo xam ne moom moo ko raw. nga xam ne faatu mii tey yàlla fay na ko coono bim doon sonn ci xale bii mu yoroon. waaye kii nga xam ne moo doonoon yaayu xale boobu musu ko ñamee wax, waaye nag dem na ba xam ne tey jii doomam fii la mujj, mu rëcc lool lu mu doon sànnee doomam, ndax yàlla mi ko joxoon xamul woon lan moo taxoon mu jox ko doom jooju mu dem sànni ko. waaye lii mooy alali ku sàggan ku farlu moo koy for. léeg-léeg nga bëgg a toraxal doomi aadama def ko, waaye yàlla fekk te foofa lay jaare yëkkati ko